اللهم امين يا رب العالمين. استاذ حديث خيركم من تعلم القرآن وعلمه boo ko doon leeral ñi lay déglu loo leen di wax est-ce que la ilaha illa allah ben Omar xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yonent bi xam-xamu yàlla lay waxe wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa xam-xam yàlla lay waxe dëgg la yàlla moom bind ay mbindeefam bindaale mboolem xeeti yëngu yi nga xam ne ci la mbindeef yi di yëngu moo xam la ca gën ak la ca gënu dëgg la la ca baax ak la ca baaxul dëgg la alaa yaalamu man xalaq wa huwa latifu alxabir moo wax loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te jàngale ko nit mënta ñàkk gën ci moroomam bu fekkee ne alquran daa nekk ci moom ndax la bokk ci yàlla daa nekk ci moom dëgg la dëgg la te ni yàlla gëne ay jaamam noonu la ay waxam gëne leneen lu dul moom ba xam nga ne dayob alquran dayob yàlla la yor alquran dayoom mooy dayob borom bi subhanahu wa taala looloo tax borom xam-xam yi daganal sax ku ci giñ loolu moo tax borom xam-xam yi di wax ni kon alquran mooy jëmmi suñu borom fii ci kaw suuf wér na xam nga bu dégg ma ne la bokk ci yàlla nekk ci yéen yonent boobu bii moo wax xayrukum man taallama alquran wa allama yàlla gën ñëpp gën a tedd ñëpp am lu génne ci moom da ay waxam mu yónnee koy jaamam teraanga jooju nekkoon ci moom te mu génne ci moom ànd ak wax ji day toppaale képp koo xamante ni day jàngale alquran ji agsi na ci yow borom bi ci boppam karimun man shakara fa innama yashkuru li nafsihi man kafara fa inna rabbi ganiyun karim moo tax ay waxam mënta ñàkk a nekk karim fala uqsimu bi mawaqii nujum wa innahu la qasamun law taalamuuna azim innahu la quranun jibril mi mu ko joxoon daal di nekk karim ndax alquran ji lim jaar ci moom innahu la qawlu rasulin karim di quwatin inda dil arshi makin laa jooju mooy firndeel ni rasul foofu jibril lay firi bi mu agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mu gën kudul moom dëgg la innahu la qawlu rasulin karim wa ma huwa bi qawli shaa'ir ci alxaqa xeet wi mu wàcc ci ñoom gën ñu dul ñoom kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi macha allah biir xeet woowu it ku alquran wàcc ci yow xayrukum man taallama alquran wa allama sahaaba bi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bi mu ko jàngalee ñenn ci ay dongam kenn ci ñoom moo ko nettali ñu koy wax abu abdurrahman as-sulami rahimahullah xadis boobu moom déggoon na ko dëgg abu abdurrahman as-sulami benn Omar ñenn ci waram xam-xam ne jàngale na fanweeri at am ñu ni déet ñeen fukk la am ñu ni juróom-ñaar fukki at la jàngale alquran al karim ala kullin jàngale na jamonoy Uthman ibn Affan ba jamonoy Hajjaj boobu benn la ñaareel bi mooy xalqa yi yaatu woon naa yaatu ba mujj bu waxtu jàng jotee jàngale fii jug dem faneen day tax am na ñu dul jàng te waxtu wi jeex am mbaam la mu joon a wut saa bu paree ci xalqa rek dàq mbaam mi ndax mu gën a gaaw dem ci beneen xalqa mu magi mag ñëw na cër yi mënatul na waaye bis bu nekk rek mu xëy si toog njaboot gi ni ko ak donga yi sëñ bi noppalul toogaay bi yàgg na mu daal di leen di nettali xadiisu bi Uthman ibn Affan bi neneen Uthman ibn Affan moo ma nettali ci gémmiñam nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum man taallama alqurana wa allamahu mu daal di ci taaliq ni hada alladi aqaadani maqaadi hada allahu akbar lii yonente bi wax ci xadiis bi ñu ne mu ni moo ma dëj fii sunu mbaar yi dafa tàng de liggéey bi méttee fa nekk dëgg la toogaay bu yàgg fa nekk dëgg la te bu dee njariñil àdduna am na feneen fu mu ëppee nag dëgg la waaye xayrukum man taallama alquran wa allamahu moo ñu fa dëj ndax alquran nañu wax ni bu la ko yàlla nangulee lim lay fayee lépp aljana ak la ca biiram allahu akbar jàngal asnaaf ahli alquran ci suratu fatir thumma awratna alkitab alladina astafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrat bi idnillah dalika huwa alfadlu alkabir wa alquran sabiqun bil xayrat mooy almahiru bil quran mooy ki nga xam ni mën na ko dëgg di ko jàng te cay jëfe kem kàtt na moo tax borom ne maa safaratul kiram yonente bi ne maa safaratul kiram bar gis nga bi laa jooju daane ci dalika huwa alfadlul kabir yàlla da caa teg tàmbalee li muy faye waa alquran jannaatu adnin la ca teg limul daray àdduna dëgg la
loolu da lay firndeelal ni ñooña ñoo nekkoon ca xayri yéega dëgg la ndax li leen yàlla di fayee daray àdduna amul valeur am jannaatu adnin xayrukum man taallama alqur'ana wa allama oustaz ki nga xam ne moom dem na ba doon mag yàlla defal ko teraangay àdduna mu dégg xadis bi ñu di ko jàngale moom mu bëggoon a toog ci place bii maanaam bu bëggoon a doon jàngalekatu alquran pour bokk ci ñi gën waaye jotoon a jàng bi mu nekkee ndaw waaye bi mu doonee mag am na daray àdduna mu xalaat ubbi barab ut ay ustaas ñu toog fa di jàngale alquran mu di leen fay di dundal waa daara ja est-ce que moom day am garaat bi am déet allahu akbar dina am tuyaabay arqam ibnu abil arqam ba mu jëlee kër ga jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu def ko daara ja tax ku tijji daara rek barkeeloo tur wa arqam ibnu abil arqam bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee ca daara ji tudd xaaru xira ba ñëw war a sos daaraam pour jàngal ci saxaaba yi moo ne yonente bi sama kër a ngi nii jël ko jox naa la ko muy daara allahu akbar barab boobu nekk barab benn ci dëri aljana yi dëri aljana yi bi ko yonente bi tudde sallallahu alayhi wa sallam da cee am ñaar da cee am boo xam ne daa fixé wu moom ñëpp xam ne fii dër la ci dëri aljana yi mooy ma bayna bayti wa manzili wa ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna waaye am dëri aljana yoo xam ne moom nit ña koy créé ci kaw suuf mooy xilaqu dhikri ida marartum bi riyadil jannati fartau qaalu wa ma riyadul jannati ya rasulallahi qaal xilaqu dhikri dhikri yëpp alquran na ci féete kaw ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub daje naa ci juróom-ñaari firin ci baatu ak dhikr waaye ba ci féete ko mooy alquranul karim ci féete ko mooy alquran macha allah nga fexe ba créer barab boo xam ni barab booba daa bokk ci riyadul janna ci kaw suuf loolu moom yi ko gën a wóor bariwul dara féetu ko kaw kon xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu mën naa yaatu ni muy yaatoo mooy kenn ku nekk nang ca mën a bokke ca noonu dëgg la ndax alquran day sa ba Cheikh Ahmed Tidiane daan wax ni sabaaruk suuna la foo ko sëpp mu ruus dëgg la waaye Oustaz Malick Ndiaye daana ko jox misaal mu am solo yi daan wax ni saakub lem la wet goo ko bënne mu saf suukar kaw suuf ci digg bi fu ne may faral di wax ni daa barkeel fu ko waaye laale barkeel di ko misaale ci diw lim niin moo tax ku ko laal niin këriñ lim ñuul moo tax ku ko laal ñuul alquran daa barkeel ku ko laal barkeel allahu akbar kem lang ko laal nag ca ngay barkeel kon loo ca mën a def te xeeb ko boole ko sellal borom bi dina ko nangu te bu ko fay